lu neex. mais diggante ba Sidy Diop mos nekk mais lan la tax a wax ci public bi damaa fàtte Sidy Diop léegi duñ ko jàppal ni dafa fàtte Sidy Diop dafa jaral jël wax ji du ko taawee c'est que du loolu de c'est que xam nga mbay Sénégal day zoom de. ah moom ma jaaxal day Sénégal day groove day zoom groove xam nga groove moo koy taawi dëgg la suñu dictionnaire bi amaat na moo bu bees Sénégal day groove dëgg la. waaw xoolal mbay moom noonu c'est que mbay daa wérul loolooy problème bi kooku wérul kay nekkul 100% wala bu wéree it jëfi ni ku wér du ko def ci télé yi parce que télé yi boo fi defee jëfi ni ku wér nit ñi dañ lay comprendre di la seetaan barki Dembo Njaay lañ ko fi dóor yi metti ci télé bi Pawlish Mbaye dóor na ko fi dóor yi metti bu fekkee moom loolu moo tax parce que li mu def nii nekkul yëfi nit bu fekkee tamit Waly Ndeye Gueye ak Sidy Diop neexoowunu moom yoonam nekku si waru ko woon wax publiquement. waaw plus de 1000 équipes. waaw léegi moom xoolal nit ñi suivre comprendre moom mais nag gis nga ñi nekkoon ci direct bi Ndeye Gueye bu mu am lu ko metti ñi nekkoon ci direct bi xam nañ kooku ba Mbaye ban position la féete Mbaye dafa nekk nit koo xamante ne nii day ruube nag du mais man dama jàpp ni jàppee ko dara. non mais non mais loolu kenn du ko moom mën na ko bañ a jàppee dara mais Ndeye Gueye mii mën na ko jàppee dara jàppee na ko parce que mi ngi taxaw naan carrément waaw bëggul digganteem ak ki nga xam ne moo di Mbaye yàqu waaw waaye moom it Ndeye Gueye tuddal na ko bale ga mu doon bale ca TFM xamal ne que ne Mbaye jaar nga TFM di fa bale jóge di fa def 2STV ñëw Feeling Dakar te télé yëpp dañ laa daal waaw léegi kon xam nga ni kooku waaw léegi kooku bu waxee dañuy xam ni kii ñoom daal ña ngay weerante waaw léegi nag problème bi mooy moom xoolal moromam wax kii problème bi xamal lan la yow kii Dior nu mu tuddati Ndeye Gueye bu waxee di lim ba limul Sidy Waly ne ko ba fàtte nga mu ni ko waa damaa fàtte nit ñi nan xam ne da koo fàtte waaw mais loolu amul leneen mais gis sama mbokk journaliste yi daal di publier bind ci titre bi waaw non c'est Ndeye Gueye humilié par Waly Seck non humilié wu ko loo c'est que Waly Seck recadre Ndeye Gueye en plein concert non loolu ngay dégg non da ko fàtte titre mais fu réew toon Saay. tamit yow xam nga Sénégal noonu lay dundee nit rek nga mën a doon boo tëddee nelaw boo gaañoo yëg ko boo lekkee suur boo naanee mandi boo gëmee doon nelaw waaw yow doo ma bàyyi da koo fàtte Da koo après fàtte. jeex na Waly nee na ko fàtte nga kenn mu ni ko dama koo fàtte nga kay fàtte na Sidy Diop mu ni ko wax nga dëgg Sidy Diop sama rakk la sama sama doom doom Ndeye Gueye la. loolu wax ne moom Sidy Diop musul jaar ci turam yaay rek la koy wax waaw Voilà. léegi nag da koo fàtte te Da ko Sidy fàtte. Diop Guédiawaye la dëkk bu ko fàttee tamit fàtte na ko après bu fàtte na ko bu ko fàttewul terewul mu dëkk géej waaye bu ko non fàttee man terewul jàpp mu naa dëkk que ni Guédiawaye. man jàpp waaw, naa mais- que ni Ndeye Gueye am na benn esprit de dépassement ak lu mu jote woon ak Sidy Diop su yéegee siw seen dina tudd turam daf ko fàtte da koo fàtte. nañ jàpp ne daf ko fàtte xoola Ndeye Gueye nekkul nit koo xamante ni nii day yàq nit ku baax la man xam naa ko ba xam rakkam ba xam ñu famem ñu si bëri mais Ndeye Gueye fii la dëkkoon ci ginnaaw mais problème bi mooy daa am yoo xamante nii boo bëggee bokk ci ay live ak yooyu noonu daa am loo Sénégal fii am na lu mën a wax ci art bi mu avancé mënoon nanoo wax discuter ci li Waly génne ak 2 millions yi yaayam jël génne mais duñ ko ñu wax def ci la mais duñ ko def Mbaye moom daa nekk koo xamante nii moom daanaka fii doon ko fi jàpp dóor ko fi dóor yi metti ci àdduna bi yëpp di ko gis na xam ni li muy waxee te moom na xam ni du artiste na bàyyi artistes yi moom comme Est-ce que kii bëgg la def ko comme artiste genre kii la quoi benn affaire la boo xamante ni donc doo comprendre léegi nag am na yoo xamante ni li ñu war a lijjanti ñun ci suñu biir ak ku ci nekk ci sa bopp ak Sénégal nu mu avancé moom mooy yoon mais pas ngay nekk fii Ndeye Gueye nekk di def live ak ay xaritam ak ay fansam yow nga nekk fi naan ko ay dalaa humilier Waly humilier wul kenn tey ñun tey dañoo xarale de ñu ngi ci suñu 50 presque temps bi jeex na te demuñu deuxième partie waaw deuxième partie bi mën naa bañ a gudd mën naa bañ a gudd ko léegi dañ leen di jox dig daje rek ci kanam léegi ñu dikkaat ak yéen ci seen plateau matinal avec